assamila nga xamne day lambu afiyatin kamila jamm ju mak kon bo fil khitami asuru samlal su'amail hadirin ci mu gi ñoo ngi nuyu sun kilifa yi nga xamne ñi ngi tew bok ci sekk yonenti bi alu punti yi nga xamne ni mané sutu lim at yi nga xamne waxtu na ñokoy bokam nu muy lu rafet muy ñu bayiko muy kilifa yo xamne ni tew ci nañ ta bayiko fu sori min kulli wajj xawati manam ci anam gune wala wet gune wala wal gune amna ñu fa joge te mag lool ñew ngir bis bi neena muy bis bo xamni ni li ihtifalil mawlidil muntaqa moy dajje bi nga xamni mom lañuy def ngir sallallahu alaihi wasallam ñu ko serigne touba di waxe ta'simu tasimo mo yal atimu ala sawita taqadimu muy magal gi day tax day waral dañ ko war lu sax la wax ñam lañu dañ da contre ni warul muni mom de war na ca nga xamni ñu jitt waral nañ ko kon war na lu señ touba ni war na rek war na kon gamu gi war na ndax ay nit sax buñ dajé won day len gis ñoo xam dañuy dajje di sabaru te ñoo ne dañ koy def banex bu war waxantu wala mbolo mu dajje di tuddi yalla fatali ko sallallahu alaihi wasallam lolu tontol ñi ko weddi ni wërtu am gam lañ koy delo kon jazakumullahu khairan wa waqakum sharran wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.